أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man waqaahu allahu sarra ma bayna laxyayhi wa sarra ma bayna rijlayhi daxala aljanna rawaahu tirmisi wa qaala xadiisun xasanun saxiix abu hurayra yal na yàlla dolli ko ngaram moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na man waqaahu llahu koo xam ne yàlla fegal na ko sarra ma bayna laxyayhi ayu la nga xam ne nekk na ci diggante ñaari yaxi sikkimam wa sarra ma bayna rijlayhi ak ayu la nga xam ne nekk na ci diggante ñaari tànkam daxala aljanna kon mu dugg aljana mu nekk képp koo xam ne yàlla dimbali na ko ba fegal ko ayu làmmiñam ba lépp lu mu cay wax rek yiw lay doon lu dul yiw du ko ca wax wattu làmmiñam sàmm làmmiñam loolee koo xam ne yàlla dimbali na ca waaye tam la nga xam ne nekk na sa ca diggante ñaari tànkam muy awraam yàlla fegal ko ko ba du ci mooy du ci def lu xaraam loolee kat koo xam ne yàlla dimbali na ba defal la ko nee na kat da nga tabbi aljana mel na kon ñaar yooyu nga xam ne ñaar yu mën a yóbbe nit ki ci safaan la yóbbu ko ci mbugal képp koo xam ne yàlla dimbali na la ba fegal la ko la nga xam ne mooy seenu ay waa nga del tabi aljana yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal yàlla na yàlla fegal ay ñaar yooyu yëpp in uridu lil islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh